seetaan ko ak askan bi encore une fois pouvoir bi nga yor poste bi nga yor sacrifice su ñàkku benn nit la ba ngeen di dem seen kër di tëdd moom mënul woon tëdd këram de 2021 à 2024 amul lu mu dundul ci ay injustice ku mu doonoon bàyyi nga parce que di nga jéggi saa ni mais attends lii est-ce que jar na ko ndax yaakaar naa bu nekkoon xaalis dina ko am ba mu mat sëkk bu nekkoon aussi nombal tànk bu laajoon sax premier ministre wala mu laajoon institution bu gën a rëy sax assemblée bien que amul mooy la deuxième institution de ce pays bu ko laajoon sax Macky Sall jox ko mais mu ni non du ma jiital sama intérêt personnel damay continuer di xeex parce que ay principe parce que dafa am benn projet boo xam ne dañ ko jaay askanu Sénégal léegi tey jii projet boobu le nekk di nax saay ngay dégg ñenn ñi di continuer comme si de rien n'était à les entendre wala à les voir da ngay yaakaar que ni en fait que li ñuy wax nii ci presse bi kese la existé alors que au quotidien les actes sont posés affichés et assumés ngay dégg ci yenn kii yenn département yi ñu ni la Pastef bu par exemple je donne un exemple bu Colobane retiré na diw ak diw parce que diw ak diw dañu dem rejoindre la coalition Diomaye président ngay dégg loolu au quotidien maanaam non seulement yamatuñu sax di dem jëli ay nit ñoo xamante ni dañu contre Ousmane Sonko ak le Pastef pour dugal leen ci seen coalition mais dañuy commencer di jéem a fexe di démanteler nank li nga xamante ne mooy parti bii du Pastef waaye léegi tous ces actes là yéen a ngi koy gis di ko yëg ngeen ne non dañuy toog di xaar parce que kilifa gi waxagul quand même yenn yi en fait da ngeen di war apprendre parfois à mélanger ki nga xamante ni moom mooy seen leader.